boo bëggee jot suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bi nii bu leen fàtte bés cloche de notification bi. danaa ko mbugal mu tar mbaa dinaa ko rendi mbaa mu indi ma lay wu leer bokk la tax mu dem waaye fa ma ko saa xayra baid ni ko alxuraan nettali mu ni tekk tuuti léegi picc mi ñëw ni ko ahattu bi ma lam tuhit bihi wa jituka min sabain bi nabain yaqin ni ko nag xam naa loo xamul ndax saba laa jógee indil naa la xibaar bu wóor ni ko inni wajadtu imra'atan tamliku ñooñu maa ngi fekk jigéen moo leen yilif wa utiyat min kulli shay'in jigéen jooju lu ne yàlla may na ko walaha arshun azimun mi nga am seesu nguur gu mag waaye nag teewut nag wajadtuha santudde ndax wajadtuha wa xawmaha yasjuduuna li shamsi min dunillah moo kii nitam ñoom jant bii la ñuy jaamu bàyyi fi yàlla xam nga loolu boo ko waxee ab yonent ak ni mu bañee ak bokkaale ak ni mu xamee yàlla ak ni ko yàlla taxee jóg nga ne ko nag ñooña yàlla lu ne defal na leen ko ci xeeti xéewal waaye santuñ ndax jaamu jant bi la ñuy jaamu léegi foofu Suleymaan ni ko dinaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala li ngay wax dëgg daal di fab ab bataaxel bind ko ni ko yëtal ma ko bataaxel bi picc mi dafa dem ba dugg ci biir palais bi jaar ci fenêtre yi ba dugg ci palais bi ba tiim lalu Balxiis wàcc fi bataaxel bi mu jàng ko daal ni inni ulqiya ilayya kitaabun kariim daal ni indil nañ ma bataaxel bu tedd de innahu min Suleymaan bataaxel bi ngi bàyyi ko Suleymaan wa innahu bataaxel bi mooy bismillahi rahmaani rahim allaa taalu alayya waatuuni muslimin bismillahi rahmaani rahim bu leen ma jéem a kawe ñoo leen jëblu si léegi Suleymaan noonu rek la waxee ñoom daal ci gën léegi nag moom mu dajale mbooloo mépp leen nag léegi lu ciy xalaat aftooni fi amri mooy wax leen ma ubbi leen ma ci sama mbir mi maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun du ma def lu ngeen fekkiwut te seeral ma ko ñoom ñu ne ko nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid ñun ay boromi kàttan lañ am nañ ay wu tar daal di ko waaye nag wala amru ilayki fanzuri maaza ta'murin léegi nag yaay xool looy digle rek moom mu wax ne innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha buur yi de li ma xam ci ñoom bu fekkee buuru àdduna képp la dëkk buñ dugg danañ ko yàq wa ja'alu a'izzata ahliha azilla ña fa gënoon a tedd it ñoom la ñuy toroxal waaw daal di noonu la ñuy def wa kazalika yaf'alun daal di waaye nag danaa seet ba xam ndax buur yi àdduna lañ wala ab yonent la wa inni mursilatun ilayhim bi hadiya mooy dama leen di yónnee addiya rek xool ba xam daal di seet ay cadeau yu am solo mu yónnee leen ko yónnee ko Suleymaan daal di ne atumidduunanii bi maalin alal ngeen may jaay daal di ne léegi ni ko dellul li nga andi lépp na dellu danaa leen andil ay arme boo xam ne duñu xam fu mu leen di jaar daal di leen di xupp waaye nag bi ndaw yi delloo cadeau yi mun leen soxlawul alal yàlla ji mu leen di wala soxla léegi nag kooku ne kon nag kii du ab buur ab yonent la kon nañ dem jébbalu ci bi mu waajee bay jébbalu si ñu xamal ko Suleymaan suñu borom ko tàggataloon jinne yeeg njanaaw yeeg lépp ni ko mi ngi ñëw Suleymaan ne ayyukum ya'tiini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin kan moo ma mën a andil sees ba mu daan toog jëkk muy agsi xaala ifriitu min al jinni am benn njuuma ci jinne ni ko ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik ni ko jëkk ngay jógee ci sa fii nga toog nii histoire di wax ni ñoom ñuy wax ni maqaam boobu mu toog bu masaan xëy fi lay toog ba midi 8 heures ba midi mu ne ko bala ngaa jógee fii mën naa la ko andil waaye am na ku ko gën a qualifié mooy koo xamante ne dafa yor ismullahi al azam léegi mooy wa qaala alladi indahu ilmu min al kitaab ki nga xamante ni dafa am xam-xam bu jóge ci yàlla ni ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk ni ko sa gis bii jëkk muy del ci yow mën naa la ko andil léegi Suleymaan xool gis sees bi ci kanam nga xam noonu la ko gaawe waaye nag falammaa ra'aahu mustaqiran indahu qaala haazaa min fadli rabbi bi mu ko gisee dana lii de ngëneelu sama borom la waaye nag lépp lu wane ngir mu nattu ma a askuru am akfur waaw daf ma cee jubloo nattu rek ba xam xéewal la gu ma yàlla defal mu nu ma ko bëggee mu amee noonu waaye daf ma ko defal ngir nattu ma ba xam damay sant wala damay weddi kon damay wax ni xéewal fii ci àdduna moom itam ab nattu la bu suñu borom di testé nit ki loolu dafa leer noonu ci alxuraan
ba xam dafay sant ndax foofu suñu borom lim fi soxla ci jaam bi mooy mu sant ko muy fi xéewal ñëwee nga sant ko waaw waaye tekkiwu sax ni di laa jubloo fay ma dara te boo santul rek safaanub sant mooy kufru mooy weddi nag bokkut ak weddi ni yàlla amul waaye weddi xéewalu yàlla lay tekki kon maqaama sant mooy ñetteelu maqaama yi waaye yàlla defu ko ngir fay nit ki waaye daf ko defal xéewal ngir testé ko foofu Sëriñ Tuubaa lim fi dund ci sant sunu borom saxale ne shukru an shikaay ay yoon la wax ni sant soxlaal na ma wala si may jàmbat waaw moom daana àgg sax ci béréb boo xam ni dañ faa war a muñ waaye mu dugal fa ak cant te la tax mu di fa dugal cant gi mooy xam gum xam nangu dig bi ko suñu borom dig gëm gum ko gëm ak saxal gum ko saxal dëggu gum dëggu ci xolam day tax mu mel ni teew na ba tax mu far sax liñ ko war a fayee ci muñ gi lay xool ba far di sant rek waaw jamono bu ne damay wax ni yàlla teg la lu metti nga ni maa ngi sant wax ko ci làmmiñ yomb na waaye nag wax ko ba noppi muy dëgg ci yow nag mooy di jafe te foofu la Sëriñ Tuubaa nekkoon nekk ci aw tiis di sant te cant gi di dëgg ci yow léegi li ma jubloo jàngale foofu lépp rek mooy ubuudiyya jaamu yàlla béréb bu ne dafa am lu fa doon ak jaamu yàlla nga xam ni jaam biir loola la suñu borom soxla ci moom bu ko defee jaamu yàlla bu ko deful wàcc naaw yoon waaw loolu dafa leer lool ci histoire am na ku ñuy wax Kaab ibnu Malik dafay nettali wuute gum wuute woon xaswatu Tabuk xareb Tabuk wax ne xare bu yonente bi masa xare ji fekke naa ko ba mu des xare bii muy xare Tabuk bi daal ni xanaa Badar de te Badar doonutoon loo xam ni forcé woon nañ ci kenn ndax yonente bu muy jógutoon ngir xare ji dafa jógoon rek doon dogale ji jëggub Xuraysin daal di wax ni ku mën a dem na nga dem far yàlla dogal xeex dox seen diggante moo tax yedduñ kenn ku teewutoon ci Badar daal ni xare Tabuk nag doon xare boo xam ni yonente bi dafa leeral mbiram nit ñi ni leen na ngeen ko waajal ndax fu sori lañ jëm te noonu yu bari la ñuy dajeel wax leen daal jafe-jafe yi ci am lool moom mun nag man demuma waaye ba ñuy waajat man ni daal léegi saab ma waajat naa mën a dem ndax xare bu yonte ma sa xare ji rek ni ma jekkoo woon xare bi mosuma ko jekkoo boobu am naa ñaari war waaye te mosuma am ñaari war waay waaye nee na yonte bi dem ñu waaj ba ñëpp jekk bañ dem ma des fi di waaj rek bés bu ne rek ma ne xaj na su ma jógee dinaa leen mën a dab waaye nee na ma nekk ci waajtaay woowu ba yonte bi àgg Tabuk ba mu àggee Tabuk te booba it mbooloo mi bari nañ bari waay goo xam ni ku demut it da nga jàpp ni daal bu ak wax yu wàccul leeral yonte bi ko diw ñëwut daal yow la nga jàpp mooy doo mën a feeñ ndax mbooloo mi bari nañ te kenn listé wu leen ci benn liste ni waaye neen teewul yonte bi ma àggee Tabuk xelam dem na ci man mu ne maa faala Kaab ibnu Malik Kaab ibnu Malik lu mu def nee na ñu ne ko kooku de moom dafa toog di topp bakkan daal ni ko ko waxee daal maanaam bakkanam ko fa bàyyi ndax xool ñaari gestu ndi jënoo càmmoñam ak solo ko summi ko daal moo ko fa bàyyi nee na Muhaas ibnu Jabal moo jóg ni yonte bi ni waaja yow li nga wax rafetut ni yonte bi ñun de kooku xamuñ ci moom lu dul lu rafet waaye yonte bi ni cel nee na noonu ma dem ba mujj dëkk bi gisatuma fi sama nawle ndax ñaar laa fi gis kenn ki moom dafa am ngànt bu wóor mu wër ta mën a dem ki ci des it naafeq bu wér la bu kenn natt bi la ak naafeq nga xam daal amatuma am nawle ci dëkk bi jaaxal na ma rek waaye nee na ma nekk ci noonu ba dégg ni yonente bi jógee na Tabuk mi ngi ñëw nee na ma tàmbali di xaar lu ma war a lay lu ma ko war a lay lu ma ko war a lay lu ma ko war a lay nee na may xalaat di teg di dimbali ko sax borom xalaat yi ba xam ñu jox ma ay lay waaye nee na yonte bi daan defit bu masaan ñibbi si dafay jëkke jàkka ja bu demee dafay julli ñaari rakka toog nit ñi ñëw di ko sargal di nuyoo si nee na bi mu ñëwee toog ci jàkka ji julli ñaari rakka mbooloo mi ñëw ña manqué ña demutoon mat nañ juróom-ñett fukki nit ñu tegal ñëpp ku ñëw da ngay lay wu jub wane ne man kat nanga mooma gàllankoor ak nanga ma nangam yonente bi daal yàlla na nga ko jégal nee na bi ma ñëwee ba jub yonente bi daal
mbooleem lu ma jàppoon ci ay lay daal dañ na ci sama xel man daal naa ko wax dëgg rek lu ci yàlla dogal ba léegi ba ñëwee ba jub ko mu muuñ dafa muuñu ku mer muuñ day ay xeet ndax am na nu nit di muuñe waaye da nga xam daa mer lu woykat bay wax ni ida raayta nuyuba laysi barizatan fala boo bëggee jot ci suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bi lee bu leen fàtte bés cloche de notification bi di chaîne bi leen di jox programme bu mucc ayib lool daayira Nuuru Daarayni gin ginnaaw